mbokki Sénégal jaay ak li ko wër jaaxle jeex na Cheikh Omar borom aajo yu dikk na Cheikh Omar borom aajo yu ñëw na ngir faj aajo jaam ñi da nga bëgg seet bëgg xam lu ñu wërgul ci sa dund wala sax nga bëgg xam sa avenir waaye nga bëgg xam pour l'instant lan ngay dund lan moo tey waaye nga bëgg xam sax dara ci sa passé Cheikh Omar daf la koy seetal ba mu leer naññ ni midi mu daal di la koy wax waaye Cheikh Omar yamul ci loolu de dafay joxe ay jaaro yu am solo ay jaaro bayre dafay joxe ay jaaro ngir wërsëg dafay joxe ay jaaro ngir sax borom loxo bu bënn lépp loo bëgg rek Cheikh Omar da koy dëxañ ci jaaro daal la koy jox mu nekk ay jaaro yu am solo yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci réewum Sénégal bëgg a dem ci réewum tugal ay kayit jafe leen lool ngeen dugg fu ne mënu leen ko am Cheikh Omar daf ciy liggéey yu am solo da nga bëgg tukki ay kayit jafe la waaw Cheikh Omar daf ciy liggéey wala sax da nga nekk bitim réew bëgg a ñibbisi ci njaboot gi ay kayit jafe la ba tey Cheikh Omar daf ciy def liggéey yu am solo wala da nga nekk kaso am jafe-jafe ak yoon Cheikh Omar daf ciy liggéey yu mucc ayib nga dellu ci sa ak njaboot ci na mu gën a gaawee wala sax nga am lante ak yoon di jàbbante tribunal di dem ak a ñëw Cheikh Omar daf ci liggéey ba nga génn ci mbir moomee ci nu mu gën a gaawee te dara du la ci topp ba tey Cheikh Omar di faj li nga xam ni moo di rab wala sax àndandoo jigéen ñi nga xam ni dañu am faru rab wala ñu am ay àndandoo te am borom kër wala sax ñu sëy di tas Cheikh Omar daf koy faj wala sax ñuy daanu ay rab wala mu leen di dikkalee nu ne ba tey Cheikh Omar daf koy faj mbaa góor ñi nga xam ni ba tey dañu am problème rab am colos rab wala sax ñu am àndandoo ak lu mu mën a doon Cheikh Omar daf koy faj ba nga wér plek te doo ci jëlee benn jafe-jafe Cheikh Omar mën ngeen ko jot ci ay numéro am 78 333 39 99 76 022 88 73 Cheikh Omar daal fajug aajo moo ci gaaw.